asalaamaaleykum mbokki internet xibaar 24 ñoo ngi leen di nuyu ci seen émission plateau xibaar 24 di dalal tey ku am solo muy Serigne Mbacke Ndiaye Serigne Mbacke Ndiaye bu Serigne Fallou fii ci Touba Ndamatou di fajkatu cosaan ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu dellu si xuus ak yéen ci waxtaan wi sëñ Mbacke ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi mbokki jëlin maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Touba di nuyu waa Sénégal di nuyu Afrique di nuyu partout dans le monde fu julli nekk mbaa taalibe suñu Touba maa ngi koy nuyu di ko siyaar di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mouhamed comme Cheikh Ahmadoul Basir suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko yéen suñu Touba yëpp yal na ko àggale ñu ànd ko ak moom di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall ak mboolem Cheikh yi Serigne Touba ñi fi nekk ñëpp suñu borom wéral leen eggale seen liggéey ni ñu ko bëgg tan ànd ko ñoom di ñaanal sunu yaakaar àdduna ak àllaaxira Serigne Dawri Ndiaye moom Cheikh Babacar Thiargane mi ko fi nekkal sunu borom wéral ko kàttan guddal aw fanam bàyyi ko seen kanam li mu bëgg ci ñun mu am ko leen yéene ci moom ñu defal ko barke Serigne Touba xasaayid yi jërëjëf. amin kon mbokki internet xibaar 24 ñu ngi dalal tey sëñ Mbacke Ndiaye ginnaaw ba mu nuyoo ba pare di fajkatu cosaan ñu xuus ak moom ci biir waxtaan wi ci li nga xam ne moom lay faj sëñ Mbacke wàllum fajum cosaan ci ban anam ngay faje ak lan ngay faj. waaw ci wàllum cosaan de weesuwul ñaar rek muy hémorroïde ak kàttan ñaar yooyu rek daal laa jàpp ci li ñuy faj doomu aadama ci jàngoro yi xew léegi jëluma beneen engagement ci leneen lu dul ci doomu aadama lu dul hémorroïde ak kàttan daal waaw néew kàttan. sëñ Mbacke kon hémorroïde ak néew kàttan ngay faj hémorroïde moom sëñ Mbacke ci naka nga koy faje ci ay sunguf nga koy faje ci ay reen nga koy faje ndax danga koo jàng ndax danga koo donn. waa hémorroïde donduma ko fenn du ci ndey du ci bàyyi waa jàng nag mën na lu ne ndax koo fi dégg tey yu baree baree day lijaas bu mën a am bu ne rek ci àdduna jàng ko may ñu ci bari ci àdduna kon lii doonu ma ko ci ndey doonu ma ko ci bàyyi jàng daal moo ma ko may ak ndimbalul yàlla nag ak Serigne Touba ak sama bëgg nag mu jaral ma nag ma dugg àll bi rek ba sunu borom tey dimbali ma ndax mën naa dugg àll bi te du ma am li ma bëgg waaye nag Serigne Touba baaxee na ma dugg ci àll bi ba am ko mu jaral ma mu dimbali ma ci ma saytu ko nag ba am ci ay preuve yu leer a leer door ko mën a tasaare nii partout dans le monde. loolu leer na mu mel ni Serigne Mbacke bëggoon nañ nga gën ñoo leeral ci hémorroïde naka nga koy faje ci ki nga xam ne mooy ñëw di sàkku ci yow nga faj ko ndax bu ñëwee lan lay indaale ci wàllum koppar gi ak traitement yi nan lay demee. xam nga hémorroïde man du ma jox naa la maqal du sunguf du reen ñi koy def nag ñoom la concerné parce que ñoom ñoo xam li tax ñu di ko def xam ne ñàkkul luñ ci gis mais man ni ma koy defee laa wax nekkul sunguf nekkul reen lu ma la jox la nga di ko naan maa koy toggal sama bopp muy ñetti butéel yi mooy traitement yi première butéel bi moom ngay jël kaas suba kaasu ngoon bu jeexee nga ñëw jël beneen butéel kaas suba kaasu ngoon troisième bi mooy finition bi daal moom mooy confirmer lépp bu fekk nag dafa yàgg ci yow dëgg trois butéel yi am na nu muy yàgg ci yow ba dugg sa deret ba topp si sidit ba dugg sa deret trois butéel du la arrangé waaye booba fay bi yëpp moom rek moom benn la fay bi benn la lu mu bari fay bi benn la boo ñëwee jël butéel 5000 la deuxième butéel 5000 la muy 10 000 boo ñëwee di jël sa troisième butéel bi nga joxe 10 000 muy 20 000 waaye bu fekkee ne dafa yàgg sa deret ba yàgg sa yaram yenn yàgg yi du tee butéel lu mu mën di bari it loolu 20 000 yi rek lay doon. 20 000 yi rek lay doon waaw. kon dañuy faral di dégg ñu ne hémorroïde dafa am ñaari façon ndax yow benn bi rek ngay faj comme hémorroïde bi ñu naan dafa nekk ci biir ak bi nga xam ne dafa génn ndax benn bi ngay faj wala ñaar yëpp ngay faj. waaw xam nga hémorroïde ñaari façon la. dafa am bu génn. am bu ni ci biir nëbb bi génn mën naa faat doomu aadama ji sax bi nekk ci biir mën na laa tee mën a sëy ni nga ko bëggee mën naa tee jigéen am doom boo defee ñu naan rab la wala dañ koy liggéey te fekk na booba hémorroïde bi moo nekk ci biir génnul bi génn it mën na laa yàq lu bari daal sug dund daal doo mën a toog tranquille en plus foo toog sa yére mën nay tax deret wala ak yeneen daal xam nga doomu aadama bu amul lu du toog bu demee ba mu toog ak taxaw la man bu demee ba mënut a toog rek metti na te loolu bu yàggee am na nu muy di façon picc boo xam sax mën na laa faat ndax dafa lay jeexal tàkk ngay gën di jeex di gën di muus xam nga yooyu nag bu fekkee nag da ngaa ñëw fekk da nga yore bu génn bi dan lay am loolu lay jox ba pare nga di ko ci tay doo ko ci tay ñaari yoon ñetti mukk te dañu ci yow bu fekkee nag moom da nga ñëw yor bu nëbbu bi te mu nekk ci biir ñu jox la première butéel
da nga gis mu songale loo xam ne nii. dana métti trop nag mais fekk boobu affaire bi mooy génn. bu génneel nga tey ko ci mu deñ. léegi ñi nga xamante ni ñoo ko am tamit tey soxlawoo maanaam faj mi dëgg-dëgg da nga ciy gis koo xam ne danaan daf di nattable ndax da koo yor wala yoru ko yéen ñi nga xam ne da ngeen ko jàng ba xam ko bëggoon nañ tamit ngeen leeral ñu signe hémorroïde naka la ko nit ki génn yëgee ak naka lay dikkee ci moom ba mu xam ne donte génnul mu gis ko moom dafa amee hémorroïde. waaw am na 3 parties. parce que am na ñoo xam ne ni seen dañuy am ballonnement seen biir bi day gur fu ñu mën a toog xam nga. di jooy. en général ñoo am na ñoo xam ne dañuy seere mën na toog une semaine duñ dem wanag. xam nga loolu bokk na ci hémorroïde. yaa ngi dégg baax li ma wax. maa ngi dégg am na ñoo xam ni fi ñu war a demee wanag day xasan tout le temps. boobu mi ngi ci yoon bi di ñëw. mi ngi ci yoon bi. waaw mi ngi ci yoon bi di ñëw. am na ñoo xam ne daf lay jeexal nag nga xam ne yow mii comme que yaa ngi lekk li nga war a lekk di naan li nga war a naan. di continuer di jeex nii. xam nga ne am na lu ne ci yow paa ngay dem hôpital. te hémorroïde góor da koy am jigéen da koy am. waaw. fi ne bari na ñoo xam ne mënuñoo am doom ñu naan doon leen liggéey wala rab la war a déedéet te fekk hémorroïde la. sëñ Mbacke bëggoon nañoo xam tamit ndax sëñ Mbacke moom li nga xamante ni moom la jàng ci hémorroïde ak néew kàttan ci biir réew mi la ko jànge wala day génn gëstu ji pour jànge ko foofu ndax ay garabam daal fan lay jógee. waaw ay garab yi mu lu mu bari génn biir Sénégal. mën naa sori ci biir Sénégal nag. parce que man du ma toog. tey lu baax dafa maa ñor. trop. lu baax jaral na ma lu ne ci àdduna jaral na ma yendu àll jaral na ma fanaan àll te it maa ngi ciy sant Serigne Touba nag am naa ci résultat. sama dara génnul biir réew mi. waaye nag fu ma ko mën di am it sori na nag. waaw sori gi sax ak jege gi yëpp amul sens sama lan moo am sens dimbalul Serigne Touba rek. te ñoo ngi ko ci am nag. waaw ñun fenn soriwul ci ñun comme que lu baax la rek. waaw. bëggoon nañu xam tamit comme ñaari jàngoro yu bokkul la muy hémorroïde ak néew kàttan ñu jëm ci néew kàttan gi comme hémorroïde gi nee nga ay butéel la yoo xam ne dañ la ko jox ndax néew kàttan ñoom ñoo yam garab gu leen di faj wala dafa am garabu boppam. non néew kàttan moom sunguf la. sunguf la loo xam ne bu baree ba ngoon jot. nga boole ko waxtu wala neex rek boo santi na war ngaa mën a ànd ak sa soxna. nga boole ko ak café wala nga boole ko ak dara nga naan ko. barki alxuraan boo xëyee moo la wóor yaa may woo. moo lay woo. maa la wax loolu. kon daal sëñ Ndiaye moom wóor na boppam lool ci néew kàttan waaye nag diabète ak yeneen ak yeneen yëpp amu ci soxla waaye hémorroïde ak néew kàttan moom ñeme naa ci. kon mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp fii ci xibaar 24 ñu dalal Serigne Mbacke Ndiaye bu Serigne Fallou fii ci Touba Ndamatou doon amal moom waxtaan ci fajum cosaan muy hémorroïde ak néew kàttan ngeen dégg lim ci leeral lépp sëñ Mbacke tey fii ci biir Touba ku bëggoon a seet ci sëñ Mbacke tey ci yan yoon ngay aw ci fan ngay jaar. waaw Touba Ndamatou moom waxuma la Touba sax waaye partout dans le monde ñëpp ko xam Touba rek dégg nga Touba Ndamatou surtout sax njabootu sëñ Fallou fi leen féete. ñu ci ëpp. bu ñëwee ba corniche suñ mudu. Ndamaatu suñ mudu dafay am ñaari kër. bi ne xayra ak bi ne Ndamaatu. waaye boo ñëwee kër suñ mudu bi nekk Ndamaatu. nga laaj ci Bidugu Fall. Bidugu Fall it ñaar la fi ndax dafa am bu am Daaru Minam. waaye Bidugu Fall Ndamaatu moom fenn la fii la. te boo ñëwee boo ne Serigne Mbacke Ndiaye ñu ne la mi ngi nii. wala nga woo ma ci 77. 77. 269. 269. 80. 80. 04. 04. 77. 77. 269. 269. 80. 80. 04. 04. wala 76. waaw muy Tigo bi 631. 10 80. 10 80. 76 631 10 80 mooy sama WhatsApp. mooy sa WhatsApp. waaw. kon mbokk wala nga woo ma ci sama numéro chauffeur. chauffeur bi. 76. 76. 758. 758. 83 73. 83 113. wala 78. 365. 49 07. 49 07. waaw loolu mooy sama numéro chauffeur Serigne Mbacke Sall. Serigne Mbacke Sall. waaw. kon sëñ Mbacke ñoo ngi lay jaajëfal di kontaan bu baax ci waxtaan bi nga xam ne seqoon nañ ko ak yow mu mel ne liñ fi waroon a leerlu gàtt na waaye am na solo lépp leer na kon mbokki Touba ak li ko wër Serigne Mbacke Ndiaye bu ngeen bëggee jokkoo ak moom. numéro orange am 77 269 80 04 Tigo bi di 76 631 10 80 képp ku si jokkoo ak moom rek mooy WhatsApp bi képp ku si jokkoo ak moom rek dina la gën a leeral li nga xamante ne nii moom lay def ci hémorroïde ak néew kàttan sëñ Mbacke kon ñu jaajëfal la ci leeral yi nga xam ne defal nga ñu ko ci wàllu li ngay faj ñu bàyyi la ak mbokki internet xibaar 24 nga tàggatoo ak ñoom sëñ Mbacke.
waaye am na lu ma bëgg a leeral ndax dafa aw lu xew ci jamono ci moment bi ñu toll nii buñ déggee rek ngay félicité benn affaire tudd ci benn sëriñ ñu ne waa dafa bëgg si yu nangam man sëriñ Fallou mi nga xam moom laa tudd ne man sëriñ Mbacke Ndiaye mu sëñ Fallou wala mu saf ko màcc ko xam ku ma xam ci lu xasida yi wala nga xam man ñu jaxasoo xam nga si sama bëgg sëñ Fallou te ba dara du dara sëñ Fallou moom ma liggéey moom laa am ma ñàkk liggéey moom laa am sëñ Fallou mooy sama dund mooy sama dee ci laay dox lu ma am moo ma ko may kon sëriñ Mbacke Ndiaye sëñ Fallou na leer ne mbubboo ma ko damaa bëgg sëñ Fallou am ci moom bëgg ba yemale ma ko lu yàlla bind ci kaw suuf waaw pour mu leer ñëpp bu fekkee itam Gambie la boo ñëwee ba Westfield nga jógee fa dem laajte ko ne am na joon suñuy wax Babun Fati boo fa wootee ci 743 65 87 743 65 87 maam Cheikh waaw maam Cheikh Gambie ku ko woo na ko Serigne Mbacke Ndiaye laa soxla dina la wax ci man lu leer naa ñu bu dee Gambie la waaw noonu daal ñu ngi noonu sant naa ñëpp gërëm naa la soxna si gërëm naa ñëpp lépp rafet na man nag leneen lu jëm ci lu may ay diabète ay tension ay yeneen xawma ci xam-xam waaye lii ma la wax daal lu ma leer la te lu ma mën la loolu kon leer na mu mel ni sëñ Mbacke Ndiaye li ñuy faj ci wàllu cosaan hémorroïde ak néew kàttan rek la ciy faj dégg ngeen ni mu ko expliqué tamit leer na naññ jox na leen numéro yi nga xam ne moom lañ ko mën a jotee képp koo xamante ne ni am nga feebar yi itam sonal rek mën ngaa dàggu ba ci sëriñ Mbacke Ndiaye mu sëñ Fallou bu ko defee say aajo daal di faju kon mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen ci seen xibaar 24 ci suñu yeneeni plateau ci yeneen numéro wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa axiru daxawaana alhamdulilahi rabbil alamin jaa ngeen jëf jërëjëf sëñ Fallou